yaa gën lu ñuy bëgg a wut yaa gën lu ñuy dox di mébét yaa mata ka am na xal xasaa zaman ci tafihi muxtaram amana daaw ku la bala daaw xaaliqu zaman kon kenn ko ne ci nga dendal dox ko loxo ñu wax Serigne Cheikh Fall ndigal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak Serigne Cheikh Fall ndigal yàlla na fi yàgg lool amana daaw ku la mana daaw xaaliqu zaman ay Serigne Khadim Lo sa mbokk moo jël xalimaam jëme ko ci daal di joobe Serigne Touba Khadim Lo ne amana daaw ku la man Ahmadu Xaadimul Xadim waarus Firawnu ndaam dafa ne amana daaw ku la man xéewalu Serigne Touba yi waabale na dal na sottiku na fépp ab daaw xaaliqu zaman yàlla sunu borom ci boppam moo jël jamono nangal ko jox na ko Serigne Touba sunu sëriñ kaana xalqa saa zaman Xaadim Lo nee na mboolem mi ngi fi ci àdduna yàlla da leen dugal saako takk ci buum fan la ko teg fi kafil muhtarami nee na teg na leen ci tenkoon loxo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Lo barakatun laa tansarim barakatun laa tansarim da nga ko mën a firee ci anam yu bari barakatun laa tansarim bi Sëriñ Tuubaa yor barakatun laa tansarim waaw mu ne barakatun laa tansarim ndax loolu fi mu ne nii dafa dem ba waxaat biyu ne ak ñëpp loolu moo leen jaaxal barke bi ci yoonu murid muy barakatun laa tansarim mooy da ngay gis koo xam ni dafay dégg turub Serigne Cheikh ndigal nga mat ñetti at di ko wër mënu koo gis bu dee ba gis ko li muy njëkk a def mooy jébbal ko boppam la mu yor mu jox ko bu amee doom tuddee ko bu ko wooyee mbaay sant daay mu wuyoo faal barakatun laa tansarim léegi nag loolu day barke boo xam ni moom sëñ bi bu ko neexee mën naa toog fii ci Touba Fall du ko génn du dem fenn waaye nag barke bu dul dog boo xam ne du jeex ba faw barakatun laa tansarim moo tax mu ne nag kon barkeel boo xam ne du dog laa tansarim amul fu mu yem amul finition wa busarun laa tanxarim waaye nag dañ koy ànd ak mbégte moo xam ne moom it du am fu muy yem li Cheikh Ahmadul Xadim nee na loolu ñeel na sëñ Tuubaa moom rek ko am ani bisaaka sulami nee na moom lañ ci jublu moom la ñu wax moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul sabaa kullal awliyaa nee na kuy wàll yu ak foo ko mën a doonee sëñ Tuubaa dépassé na la mooy sa président wal ulamaa wal asfiyaa yow mi ne da ngaa am xam-xam ak lu sa xam-xam mën a toll sëñ Tuubaa nee na allamani laahul alim ni maay saw min xulum bokkeewu ta xabrituma si ne ani dafaati wal ulamaa wal asfiyaa yow mi ne borom xam-xam nga wala asiya ngay waa di sell mbaa di tedd yow sëñ Tuubaa ci la jiite والعلماء والأثرياء رضي عن الأنبياء Adama ba ci Seydina Muhammad nee nañ ko jërëjëf yow sëñ Tuubaa gërëm ko بعد ردal المقدم mu ne yàlla sunu borom bu doon nit la ñu ne gërëm na sëñ Tuubaa ba rango ñoom rot na طريق خير الطرق kon ñu firi bayit boobu rek tariixuhu xayru turuq tariixuhu xayru turuq طريق خير الطرق xam nga tariixuhu xayru turuq sëriñ Cheikh mënees na koo wax ci biiri murit waaye boo ko waxee fu ay murit newul te dégguñu la da leen di daaxal طريق خير الطرق waaye sëñ Tuubaa à l'âge de 16 ans la ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida طريق خير الطرق سواء انتمى الى الجيلاني او انتمى لاحمد التيجاني طريق خير الطرق او لسواهما من الاحكام is kulluhum xattan alal sawaab طريق خير الطرق sëñ Tuubaa nee na yooyu bëgg a àgg te xadara sunu borom wér gi yi ma la jox boo ci jël di nga àgg طريق خير الطرق nee na boo jëlee wér si Ahmad Tijaan Sirif da nga àgg boo jëlee wér si Abdou Khadre Jilaani di nga àgg wala ñu mel ni ñoom طريق خير الطرق ñu ne ko waa léegi yow sëñ Tuubaa yow mi digal loolu ana yow noo def ak borom wér di yooyu طريق خير الطرق Sëriñ Cheikh dafa mel ni bi sëñ Tuubaa taxawee di autoroute à péage bi 2 voies yi طريق خير الطرق Abdou Khadre Jilaani day daw 1000 à l'heure طريق خير si الطرق Ahmad Tijaan Sirif di daw 1000 à l'heure طريق خير الطرق sëñ Tuubaa nee na bi ma xëyee su ma neexoon doublé waaye defuma ko طريق خير ndax الطرق tawaytu tarixal xaw mi waxtam ci daay wali xat-xatal xaajaati bi roon jël bët طريق خير nee الطرق na waaye damaa ne li damaa dugg ci oto Cheikh Khadre Jilaani su paanee ma dépanne bu tilimee ma raxas su gasoil jeexee ma remplir طريق خير الطرق ba Cheikh Khadre Jilaani àgg nuyu Rasulaay ne ma Ahmadou Bamba kaay طريق خير الطرق oto bii mooy tarxa Khadre man Jilaani maa ko moom leew na ma may naa la ko طريق خير الطرق sëñ bi ne rabbi an yi sittuhu Jilaani alay ridwaanu lësi aflaani طريق خير الطرق mu dugg ci oto Aboul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane Sirif Gourou Fass طريق خير الطرق nee na bu oto bi paanee ma dépanne bu tilimee ma raxas su gasoil jeexee ma remplir طريق خير الطرق Cheikh Khadre Jilaani ne ma kaay tarixa baa ngi nii salaatu faate baa ngi wér di maa ko moom leew na ma doom may naa la ko طريق خير الطرق sëñ bi ne rabbi an yi sittuhu Tijaani alay ridwaanu bidul jaani طريق خير الطرق waaye sëñ bi nee na koppati bi nit ki sol dañ ne mu xaddam bu mag baa ngi mën na ko seet solom طريق خير الطرق alay ridwaanu bidul jaani طريق خير الطرق nee na nag dellu na ci yeneen waaye nee na dama jékki-jékki Jibril taxaw ne ma yàlla sa borom nee na amatoo droit topp kenn طريق خير الطرق yàlla nee na ñoom ñi ñëpp dañoo koy sagar yow da ngaa juri ci bis ba noppi door a départ طريق خير الطرق
sëñ Tuubaa nee na gaa yëpp dañoo julli fajar départ man ma julli timis ba noppi door a départ يجودني عند ملك المقتدر كل ولي الجنان يبتدر طريقه خير طرق waaye sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp bi ñuy julli gee maa leen jiite ndax bi ñu ñëwee dañ maa fekk ci seesu yàlla bi ma toog den ak suñu borom يجودني عند ملك المقتدر yajuduni indal maliki muqtadir kulli wali di jinaan yëpp طريقه خير طرق Jibril na ko yàlla sa borom ne nit sa kanam yaa leen man nit sa ginnaaw doo seen morom xàllal sa yoonu bopp طريقه خير طرق ñu ne ko yow sa bos bu ko tuddee bambi yu bul ne mbakk yu bul ne xaddi mi yu طريقه خير طرق Serigne Cheikh borom digal ku dul sëñ Tuubaa sa waaji tarixam boppam طريقه خير طرق waaye Serigne Touba tuddee ko mbakk yu tuddee ko bambi yu tuddee ko xaddi mi yu طريقه خير طرق Serigne Touba mooy indi muridu laay ne ku na ma àgg ci yàlla ne ak si jaman sëñ Touba طريقه خير طرق moo tax mu ne kon léegi lii xuttama faaxa bi ji jëylaan alay ridwaanu la si axlaani طريقه خير طرق tamamte lii bi ma bi fii daan waaye li tax nag sëñ Xaadim Lo ne tarixa ko xayru turoo طريقه خير طرق sëñ Xaadim Lo da caa teg ne atbaahu xayrul firaaq حبه nee na maanaam ñi daan ànd ak sëñ Touba atbaahu wa xayrul firaaq خير فراق waaye da caa teg ku la awaa idi tara Cheikh bàyyil sëñ bi fi di ko noonu ndax ku la awaa idi tara jaaraama gaay bambay bamba di sangub sang yi yéena di njiital dongay am ngeeni ndam tey ak ëllëg